شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دقل وقتان بين ونساكو تيو وجلتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دونت دغنان صلى الله على محمد. بوكي لوي دف لوني ولا لوي دغ لوني war nga xam la ci sa diine wax, te am na yoo xam ne ñu bari ñi ngi koy def wala ñi ngi ciy dugg te xamuñu la leen ci yàlla sant ak lam leen ci tere, te mu doon nag yu ñu miin lool ci sunu dund gi. sëy moom yi nag da cee bokk. ñu bari xamuñu li yàlla santaane ak lim tere ci ngoro, ci takkub sëy, ci xàqi soxna, ci xàqi borom kër, ci xàqi njaboot ak ci fase. te yooyu yépp dafa mat a xam ci kuy sëy, muy góor bi di jigéen ji, ndax ku ko xam wut ba doxe ca ñu juyoo bëggu suñ borom subhanahu wa ta'ala yaa ngi defi bàkkaar. moo tax may faral di wax sëy dañ ko war a jàngal xale yi bala ñoo dugg ci néegub sëy, ndax yu bari ñàkk xam ko waral. démb waxtaanoon nañ ci ngoro, waaye ci réaction yi ngay xame ne lu bari umpoon na nit ñi. waxoon nan li lislaam santaane ci defin wi, maanaam ci ngoro ak lim ci tere. dañu ci yokk tuuti rekk. bokk yi, am na góor ñoo xam ne dañuy fekk seen moroomum góor di ngoro jigéen, ñu dugg ñoom it fa seeni tey jamaale. am na ay jigéen yoo xam ne dañuy ngoro góor, ganeen góor ñëw ñu bàyyi ku njëkk gi see ku mujj gi. waaye bokk yi, li mat a xam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yaxtub ahadukum ala xitbati axihi. bu kenn ci yéen ngoro ci kaw ngorok moroomam. al imam Malik na ne jigéen ji bu amee ku ñëw ci moom di ko bëgg ci soxna, maanaam di ko ngoro si, te nangulu ko maanaam néewu ko waaw, sàttante wuñ dara ci seenub sëy, waxante wuñ dara luy tax ndaw si di sukkandiku ci moom ngir mu takk ko, bu boobaa dagan na ganeen góor ñëw moom it ngoro si. mu ne nag bu fekkee jigéen ji bu ko góor ngorosee mu nangul ko, maanaam ne ko waaw, ndaw si sukkandiku ci moom ngir mu takk ko, ñu sartante lañu bëgg ba nga xam ne fasub sëy rekk a des, nee na bu boobaa dëgganu ganeen góor di ko ngoro. lislaam tere na ko. ba tax na nee nañu buñ ko fasaloon ku mujj ki, fas ga wérut. ay gisin nag yu wuute am na ci dindi sëy bi. ñenn ci boroom xam-xam yi nee nañ dañu koy dindi bala ñoo jotee, maanaam bala ñoo am rapport. buñ ko xasee am nag dañuy bàyyi sëy ba wéy. ñeneen ci boroom xam-xam yi ne dañoo sopp ñu dindi sëy bi bu ñu séqagu dara, te na xam ne moom mi ngoro ci kaw ngoro te fekkoon ndaw si joxe kàddoom, na xam ne def na lu bon. bu fekkee jotoon nañoo séq nag gannaaw biñ ko mayee,
dañuy bàyyi sëy ba wéy. Malik nag nee na sëy bi dañ koy dindi moo xam ñu séq ko wala séq guñ ko, lu mu ci mën a doon nee na sëy bi day dañ. lii nag boo demee ci Alkaafi danga ko fa fekk, ndax nee na dafa mel ne ku takk jabari jàmbur. kon bokk yi ngoro ci kaw ngoro lu mat a bàyyi xel la. bokk yi ñu yokk ci rekk ne ak magante lool taxut ab sëy ñàkk a dagan. góor gi mën naa mag soxna si lool, jigéen ji mën naa mag góor gi lool. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam misaal la ci te mooy royukaayu ñépp. soxnaam sayyidatuna Xadija radiyallahu anha mage woon na ko lu toll ci fukki at ak juróom. moom sallallahu alayhi wa sallam mage woon na sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha lu ëpp ñeent fukki at. li ñu ci yokk rekk mooy kii xeet sàngam la bokk, kee xeet sàngam la bokk, teewut ëpp say dagan. kii askan wii la bokk, kee askan wee la bokk, teewut ëpp say dagan. li gën a mata xool rekk mooy ku am diine te jikkoom rafet. yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi bindeef sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sallallahu ala muhammadin. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.